point bu njëkk bi mooy xaqul jihaadi wa difaa'i anil watan warteeg bi war citoyen bi mu défendre ak mu xeex ngir réewam mooy premier point bi. deuxième point bi mooy ak doom ci waajur léegi nag boobu dañ koy xaaj ñaar li war baay ci doomam ak li war yaay ci doomam. ñetteeli point bi doon ak doom ci ay waajuram li war doom ci ay waajuram buñ ko waxtaanee fekk ay laaj rot fi ñu tontu laaj yi dem xam nañ buñ ko xamul ku fi nekk te xam ko tontu ko bu yàlla dogalee ñi fi nekk ñëpp kenn mënu ko ñu jàngi ko ba xam ko ñëw wax parce que yàlla lépp looy wax ci moom daa war a leer lépp dafa war a leer kon loola nekk lu ñu war a bàyyi xel alxuraan aleykum salaam àdduna jëm ci loolu nga xam ne alxuraan yàlla moo àddu ci xaqul jihaadi wa difaa'i anil watan war gi war citoyen bi mu xeex défendre réewam léegi nag fi war a am jàngat mooy ci ban système ban système la citoyen bi war a xeexee wala mu war a défendre réewam ak yan cause moo war a tax mu jóg joxe bakkanam parce que nit ki sa peuple war na la jaral nga joxe sa benn bakkan bii moom mu dem ñëpp mucc maam Abdou Aziz daan na wax ne suñ ne woon Sénégal ngi nii nar a tàkk benn kaasu ndox bii moo koy fay man Abdou Aziz ma mar ba bu ma guuxut ndox mi dee waaye su ma ko sottee Sénégal mu fay ma sotti ko Sénégal te faatu loolu mooy laa yuminu ahadukum xataa yuhiba li aqihi maa yuhibu li nafsihi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ne gëm naa te fekk ne li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko nit ñi waxoo dëgg xataa yuhiba li aqihi maa yuhibu li nafsihi li nga bëggal sa bopp rek loo bëgg ci sa réussite rek da nga koy bëgg ci sa réussite mbokk loo bëgg ci sa wér da ngay bëgg nit ñi wéree noonu loo bëgg ci sa raw da ngay bëgg nit ñi rawee noonu ab jullit xolam warta neex mukk fekk mu ngi gis ay doom aadama waxuma jullit de fekk mu ngi gis ay doom aadama di nekk ci ay jafe-jafe ab jullit xolam warta neex moo tax bu ñu xoolee kon actuellement dans le monde lii xew ci àdduna rawatina ci jullit ñi kon jullit waratut a bëgg sax ba xaqataay 32 millions 386 jullit israéliens yi rey nañ ko ci 2 ans yi ci Palestine 32 millions 396 personnes waa Israël rey nañ ko ci ñaari at yi ci waa Palestine te reyuñ benn yéefar ñëpp jullit lañ li wër Afrique yëpp ay réewu jullit lañ dégg guma ku fa yebal soldaaram lenn dong la ñeme karawaasu yàlla ragal karawaasu Amérique loolu kese la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalul jihaadi kalimatul haqqi inda sultaanil jaahili jihaad ji gën nit def ko nee na nekkul xàcc jaasi caw ku yéefar deretam tuur wala mu faatu nee na du déedéet ñu ne ko ban moo gën mu ne nga wax dëgg ci kanamu buur bu beew suñu président yi kenn waxatu leen dëgg da ngay toog bam yàgg nga ne ñun est-ce que suñu réew mi amati nañ suñu njiit yi am nañ ay conseil dafa mel ni poste conseil moom dafa dëñ amatul parce que nit da ngay def loo xam ne da nga xalaat ne lii bu fekkoon ne ñi koy xelal nañ ko dëgg xelum nit du def lii ki la war a xelal nag mooy topp poosam
tax mu ànd ak sa bëgg-bëgg ngeen bokk yéen ñaar sànq peuple benn bés bu benn président juum dana doon crise 10 ans ci peuple bi doon perte ay milliards ci peuple bi mais ñun li ñuy gëstu ci économique ak problème ci société problème yi nekk ci société bi loolu dafa mel ni suñu bëgg-bëgg ak far bokk na ci li gën a yàq adduna bi léegi mooy far nit ki boo faree ak moom rek doo ko wax dëgg fi mu toll candidat yii di wër di laaj réew mi am na ci koo xam ne lu mu mënti wax neex na la nu mu ko waxee neex na la nu mu ko defee baax na waaye boo wéeteeg sa xel da nga xam ne ay la yéwé nag baaxul dëgg am na erreur yu bëri mais yow sa bëgg-bëgg ak sa far dana tax doon na constater erreur yooyu léegi erreur yooyu nag mooy premier pas yeneen yi fa muy yegg dootoo ko mën a contrôler ndax su diglee ñu def bu teree ñu bàyyi boo ko naree sonal mu fàtte ne moom nga doon dimbale tëj la ci kaso bi coow li jeex boo xamee ne su ma waxee sama njaboot gee fii des di torox nga toog noppi di torox war a xaar 10 ans ou 12 ans yoo xam ne da nga koy souffrir mooy li ma doon wax jamono yële ku ñu jox junne nga dem voté ji junne lañ la neexal am na sax lu ko gën a néew am na ñuy jox 2000 wala ñaar téeméer junne lañ la jox nga dem voté ji koo ko falu yow jaay nga sa dignité jaay nga sa ngor jaay nga sa peuple jaay nga sa diine ngir junne ba 7 ans ndax junne jar na ko ndax junne jar na lool est-ce que ñun ñi ngi xalaat est-ce que ñun ñi ngi xalaat kon wal watanu huwa ardu rijali wa nisaa wa hurriyatul watan hiya hurriyatul jamii benn borom xam nga dafa ne réew bërëbu góor la ak jigéen liberté réew liberté góor ak jigéen moo nekk liberté réew mi saa yoo xamee ne citoyen yi amuñ liberté kon réew mi liberté amut te réew mu amul liberté équilibre amu fa te fu équilibre amut benn bi dana wat moroomam te kon du dox te loola seetlu nañ ne ñun suñu réew lu ci ëpp dafa pant daa doxee côté xaalis bee ngi côté njàng mee ngi côté waaw naka laay jiitee jox lay jàngalekat di leen fay ne leen dugal ci say doom te man wóolu ma jox jàngalekat yooyu samay doom est-ce que ñun ñi ngi xool ñi ngi xalaat lii xew docteur yii nga xam ne boo feebaree ñoo lay faj man mi la jiite wóolu ma docteur yi ci sama yaram waaw réew bu fekkee ne am na problème mu éducation am problème mu santé fu réew ma jëm fan la réew ma jëm parce que ñii ñu jiite amatu kenn ku fi sa doom di jàngee fi mu toll day jaar rek jàll day jaar rek jàll ma nga ci réew yu sori ya ma ngay jàng da ngay dégg ne diw sàngam kat doomam ma nga bërëb sàngam léegi docteur yi fi nekk tamit hôpital yi yow nee nga jox nga leen ay moyens waaye wóoluwoo leen ak sa yaram sibbiru képp boo ko defee France ngay demee def diagnostic pour sa bopp sibbiru donc doo fi fajoo da ngay jël vol boo yëgee ne sa yaram daa tàng rek da ngay jël vol moo tax ku ci nekk li ngay njëkk a lijjanti mooy jet privé bi lay yóbbu est-ce que ñun ñi nga xool lii xew kon léegi docteur bi ñuy formé docteur yi damaa xam seeni affaire léegi docteur bi lay formé bi lay faj docteur bi ñuy formé docteur bi liñ koy jàngal mooy dañ naan ko yow na nga fexe ba bu weer bi dee na nga fayeeku ne docteur bi fayeeku mooy léegi hôpital dootuñu renvoyer benn personne ne ko dara dalu la ku yegg si ñu bindal la ku yegg si rek ñu bind ku yegg si rek ñu bind soo waxee léegi fexe nañ ba dugal ci nopp nit ñi xelu nit ñi ñëpp a feebar léegi kenn wératut loolu lañ dugal sa xel kenn wératut mais docteur
xoolatu sax nit consultation léegi bëriwul température rek la ñuy xool ak tension. docteur yi xam nañ li may wax man xam naa seeni mbir bu baax loolu rek la ñuy xool tension lañ lay xoolal ak température ñu xam ne da ngaa jabet ñu xoolal la sa suukar. bu fekkee mosoo def test bi balaa ñu laa xoolal suukar bëgg laa rey sa baaraam bëgg a dem wala say xef ruus dégg nga wala nga jeex takk ñu doog laa seetal. ana xam-xam bi yow mi ñëw pour faju yow yaay wax docteur bi li la dal yow lu lay métti sa yaram day tàng yaa ngi lekk an say matuwaay yow mënoo xool xam kii dafa siburu wala dafa soj déedéet yaa ngi lekk ah nooy sentir douleur bi na commencé non kon xam naa pali la war a doon daal di koy bind su demee loola noonu doxul boo ñëwee mu ne non yow sa pali bi dafa mel ni xam naa ne grippe bi da cee xaw a bokk xaaral ma bindal leen lii xam naa dana ci baax mel ni koo xam ne dafa nekk benn phase test boo xam ne ci yow la ko war a essayer moo tax fi ñu war a fajoo ñun foofu la ñuy deeyee ci hôpital yi foofu la ñuy deeyee léegi it ñu jàngal docteur bi ne ko bu kenn wér ndax bu nit ñi wéree pharmacie yi dootuñ jaay te bu garab yi jaaru yow doo fayal léegi boo xoolee lu ëpp garab yi ñëw ci suñu réew luy calmer métit la waaye du luy faj feebar maa la ko wax de te li ma lay wax lu ma leer la luy calmer métit antibiotique képp lañ lay bindal léegi ngay jël di naan amoxicilline paracétamol ibuprofène dégg nga Dinapar yooyu rek lañ lay bindal ñu bëgg a rey ci yooyu moom lañ def sirop moom lañ def comprimé léegi moom lañ def piqûre dégg nga salaamaaleykum sa yaram bi dox nga ci naaj bi sa yaram tàng nag sa tension bi yow foog ñu sampal la biteel naan loolu la ñaari biteel lekk sa 7000 nga dem ñibbi loolu kese te balaa ñoo def dangaa joxe te yow ki ñëw nga koy sàgganee moo la fay fi mu toll ñun ñii sànni ci couloir yi su ngeen amut du ngeen faju ñun ñooy fel docteur bi nekk ci biir kilim bi suñuy ñaat dërëm ak suñuy dërëm moom mooy fay docteur bi ñun ñoo embauché docteur bi di ko fay ba pare docteur bi duñu faj fekk amuñu ba kañ ba tey loolu mënuñoo yeewu défendre choses yi nga xam ne am na intérêt pour que nit ñi mën a rawale ëllëg seeni njaboot te fi mu toll li gën a pire ci suñu njaboot lay dal ku am xel dëgg di xam liy xew après da ngay tiit pour sa njaboot ndax sa bopp dootoo ko xalaat parce que gars yi moo tax damay gis léeg-léeg sama mbokk oustaz ñu ci bëri biñ gisee bio yi gars yi di ko tere jimboo nangam ñaan ba yow bàyyiwoo jimboo ma ne ko man damay wax nañ ko nokost damay suy li nga lekk 20 ans 30 ans moo xam ne la bu yàgg boo ko bàyyee jekkal di ko parce que nit dafa am produit yoo xam dafay dem ba doon alimentation bi comme dorog lay doon ci moom bu ñàkkee ci yow musiba gi mu lay jural sax moom mooy gën a bon yow nga maintenir loolu di ko def parce que dafa am produit yoo xam ne nicotine yi muy am loolu dafay des ci sa yaram bu ko sa yaram manqué da ngay mel ni ku màndi lan moo tax boo naanul café nga yëg na café nga manqué café gi dorog la ci yow kon boo naanul ataaya nga ne man fi mu toll su ma naanul ataaya du ma ne kon ataaya bi moment boobu dorog la ci yow parce que dose la booy jël mën a nekk kon su manqué ci yow rek mën na la indi problème su manqué ci yow rek mën na laa indil problème da ngay dem ci fi ñuy fajoo teñ nañu baax na buñ la joxee régime yow ci sa bopp boo génnee hôpital da ngay xam ne régime bii ma docteur wax su ma ko defee léegi ma dee. damaa nekk Dakar en 2004 ma sibbiru dem ñu xool ma ne docteur no yow da nga am estomac de na nga bàyyi chocolat bu lekk tiga dege maafe bu ko lekk na nga bàyyi beñe guddi na nga bàyyi fonde bu forox na nga bàyyi yaasa na nga moytu kaani billaahi limal ma ne ko bàyyiwu ma ko ma ne ko lii dama ko mën a bàyyi man aw joxewu ma dépense toggalu ma sama bopp néew ma sama kër yii su ma ko bàyyee dee ndax li fa ma nekk lii la ñuy togg kon lu may lekk Sénégal ku bàyyi lii ma lim foo jëm
bàyyi ataaya bàyyi café maa ngi koy dóor bu baax moom bu baax kay fu ma leen fekk def leen lu garaaw waaw. dafa am benn waaju baax dañ ko ne sëñ bi xanaa xamoo ne glace baaxut dafay def ay feebar rhumatisme ak ay tànk yi métti nangam nangam mu ne ko waaw baax na comme baaxut moom te mënuñ ko ñàkk naan nañ ko naan tey faju rek. léegi hôpital yi yëpp docteur yi dañ lay jàngal maanaam xam nga ke seeraale kene a keɓala yenna to waage génneel o jaɗin xot xa teex jaɗin maanaam dañ koy jël wéer ko bant nga xam ne bant bi buñ ko roccee rek nga daanu léegi ñun docteur yi noonu lañ ñu def dañ ñoo wéer ay bant yoo xam ne buñ koy roccee rek ñuy daanu waaw dañ ñoo tóoj fi mu toll 20 personnes yoo dajale 10 ya seeni saa comprimé ngi ci 10 ya ca des boo demee seeni kaw table comprimé yaa nga fa yooyu yëpp ay problème la li ko waral nag mooy bokk na ci kii dafa dugg ci kër docteur te amul compétence bi mu war a am maanaam yow da ngay nekk benn aide yow ki nga xam ne si moo la supérieur xam nga ne yaa ko mënte yàqu daa ko faj dana la wax loo xam ne sa xel du ko nangu te doo sañ a bañ te xam nga ne baaxul léeg-léeg da ngay bàyyi ba mu wéet nga defal malade bi lu baax ci moom gën ci moom te moom bu ñëwee rek tey mu rey malade bëri na fi koo xam ne ma ngay soox docteur a yàq tànkam te nee nañ am na kayit ba mën a nekk hôpital ndax hôpital moom ko amul autorisation waroo faa faj waroo faa dugg am na koo xam ne soox bu métti lay soox kër docteur a yàq tànkam fi mu toll feebar bu xaw a métti tuuti boo ko feebaree rek soo wéraatee say cër dana ci am loo xam ne jeexantalu piqûre yi da ciy des nga naan man de piqûre yi yàq nañ sama loxo yi ñoom dañuy dem jam di rocci rek mel ni bouse bu fees ba toj war a lonk nag ci seen lonkukaay yi dañuy roof rek yëkkati waaw naan la sa veine bi man ci ñoom sax laa xamee baatu veine sa veine bi day daw ah doo kii nii jël élastique bi takk ba mu dëgër di jam di dindi rek waaw léegi nag explication bu yaatu boobu ma lay jox ci kër docteur feebar boobu am ci biir hôpital yi moo yaatu moo dugg ci suñ biir mairie yi bu demee ba homme d'état ñemee defar këyit jox la récépissé te nekkul ci registre bi loolu erreur la citoyen bu dem defari carte d'identité am ba indi ko ah nga defal ko non votant wala ñu ne la sa tur nekkul ci fichier bi loolu erreur la pourquoi xanaa moom citoyen te am na carte d'identité am na kayiti juddu lu ko teree mën a voter yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne dafa nekk ci biir société bi te doo jot kenn ci ñoom ku la mën a jox ay raisons yu concret yoo xam ne danga naan lii moo ko waral parce que nit ki booy def lu ma xamul danga ciy ubbi boppam ne ko lii may def lii moo ko waral dégg nga léegi nag yooyu yëpp nekk ay jafe-jafe nekk ay problème ci biir àdduna bi nga dem ba léegi boo demee ci bërëb boo soxla dara boo demee ci bërëb moo xam mairie la wala ministère wala fan soo ñëwee ne ko nangam laa bëgg du la ne an say papier sa CV xam nga lu mu lay wax loo yor léegi maanaam problème bi yëpp société bi lépp li koy doxal mooy loo yor yow daal li nga yor bu duunee léegi 24 heures mën nañ la cee defal passeport 24 heures nga dem service de mine ñu defal la carte d'identité 24 heures ci kaw loo yor li nga yor rek koy def dégg nga man xam naa ci waa service de mine ñoo xam ne ci jamono yi loolu ñu doon def di jël d'identité yi parrainage yi dañ daan envoyé ay nit ñuy jaay ay d'identité yoo xam ne dañ koy def format PDF te d'identité yi sax seen borom jotaguñ ko ñoom ñu koy jaay nit ñi ñuy parrainé gis naa ci ku jaay 1000 d'identité 1 million et quelque te d'identité yooyu
seeni borom gisaguñ ko mu ngi service de mine. bi ma ko laajee yow lu tax mu ne ka fa nekk sama xarit la nee na ñoom dañoo jaay ba doyal. billahi barke koor gi ma koor. léegi loolu mooy doxal àdduna bi suñu jamono su demee ba suñu biir place yi ñu yaakaar loo yor ñu dem ba suñu biir armée bu ñu yaakaar ñu doonoon ñu fidèle nekk ñoo xam ne ñu conscient lañ ñu yërëm seen peuple ñu am diplomatie lañ ñu xam fi ñuy teg seen tànk lañ ñu kenn daawul dugal ci ay caaxaan dem ba ci biir ñu ne dañoo am ay nervi te kenn mënuñu justifier ba tey fa digg gi féete man xaw ma am na man xaw ma amul waaye bi ma nekkee ndaw ak léegi li ma gis armée di def léegi daawu ko def te sutura bi ñu amoon ak secret d'état yi ñu daan denc lu bëri mu ngi fuyetee lu ko waral kon te balaa ngaa jàll ci yenn fonction yi da ngay am bonne conduite wala loolu amatul armée kenn xamatul dem ba dootoo xam ne sa réew ak Afghanistan ñu yor ay fetel te duñ sol tenue di tirer ci kaw peuple bi te du mujj fenn parce que mujj fenn entre ba dee gi tàmbalee ba fi gi dee gi jeexee nee nañ amnistie ñëpp a dugg lu tax différencier wuñ choses yi ne ñi def yenn crime yi yenn dégâts yi kenn du leen amnistie ci système bi mais détenus politique yi ak ñi ñu jàppoon ndax politique ak ñi nga xam ne seen cas critique mën nañ leen amnistie pourquoi waxuñ loolu. y a des gens yoo xam ne nee nañ jël nañ milliards réew mi bu ñu leen amnistie ñoom ñu dem bu fekkee loolu dëgg la lor nañ réew mi bu fekkee du dëgg nag wallahu taala alam kon xaqu difaa'i alal watani dafa war su citoyen bu nekk maanaam toog rek Sénégal bokk na ci li ñu yóbbee jiyee ji ñun dañoo yàggut tàmbali di contrôler suñuy homme d'état yàggut bu njëkk borom kër gu nekk moom na am jàmm rek te xëy yi moom gëm na ne li muy dundee moo ko wutal boppam suñu homme d'état yi ñun buñu leen xesee far rek daawuñu leen lijjanti balaa ñoo leen soxlawaat rek ñu nekkaat ci kii moo tax it ñoom ñu demoon ba naagu léegi nag loolu jeex na fi yow mu falu président am na ku nekk sa gannaaw amul benn poste ci réew mi fu mu dem kenn du ko jël parce que amul baranloo loxo bi daa gàtt te réew mi borom loxo bu gudd moo fiy liggéey kooku moo la dàq jàng gën laa xam ne xew kon boo juumee mu xam kon loolu jóg na ci société bi loolu jóg na ci société bi léegi li ñu waroon teg ay droit mu nekk ci yoon ñu naan la ay quota ay nangam ak nangam ak nangam dañuy may kii nangam may kii nangam may kii nangam yow bu fekkee ne da ngaa may kii quota mu war a am 10 personnes ñu mu dugal ci fonction sangam mu dem jël fële benn jaaykat fëgg jaay ndax mbokkam la jël benn jaaykat yàpp fële ndax mbokkam la jël benn nangam ndax mbokkam la jaaykat yàpp bu toogee ay fan gisut xar gisut bëy bu gisee nit kay jam ko parce que yaramam mooy na mu xotti sa mbokk boo ko bëggee dimbale tey kii lii mooy métier am ci métier nga koy fekk nga soutenir ko jàppale ko mu yëkkati liggéey boobu noonu dem ba léegi loolu mën a doon ci moom comme société tey jii ñi nga xam ne ñooy defar ay poti corne ba fii di ko def ci ganaar ak nangam mais ñooñu ay bougé lañ waaw déedéet maam te bu ma joxoñ xam nga wal aqrabu awlaa dama la bëgg a won ne yàlla dafa wax ne lu gën a jege rek gëñee maanaam misaal day gën a jege te fi mu toll suma paree ji bi dana fay ndax maa ngi koy defal publicité ndax am na koo xam ne teew na fii xëj na su fi jógee su soxlaatee dana dem ci moom dana fay passe pub bi dégg nga léegi li est-ce que kooku fi mu toll boo ñëwoon fekk ko fi jox ko xaalis formé ko teg ko ci yoon di dem ba yor ay usine am di defal moom ay corne bëfam ay yeneen xeet yoo xam ne moom ci biir liggéeyam la mais autant nga yóbbu ko maanaam ministère pour mu dem liggéey loo xam ne koo amu ci compétence da ngay jël kayiti juddu di ko liir xam ne lii ku ko bind xamul dara dégg nga su ko defee tur bi muy bind ci registre bi ak bi muy bind ci kayit bi dafay am différence boo dugalee sa kayit ñu récité ko ñaata xale fa am diplôme dem ñu annulé ko mais problème yi yëpp moom ci société bi te ba tey mënuñoo yeewu kon ñun suñu jàng lu mu ñuy jëriñ
lu mu ñu jëriñ parce que ñu war a def ay révélation yee ñu seen bopp leen ñor seen bopp képp moo leen ñor fii koo fi dégg muy wax man dégg gu ma ku fi wax ngir peuple bi ku fi wax sa bopp ngay waxal. gis nga man li ma gëm mooy Sénégal ki koy defar du doon maire ngemb jëlli bu ñaaw rek wala faj meer ñi doon dem ci mbappat yi xam nañ ko maire ngemb daañ nañ sa mag yow da ngaa furle da ngaa maire ngemb kooku da lay daanaat jëlli bu gën a ñaaw moom la daanoon wala nga fajal sa mag maire ma rek. mais léegi ñun ana kan lañ fi gis mu màgg jàng di xeex ngir réew mi ba siiw ba ne moo war a yor réew mi Sénégal amu fi ku ko xam ne ma diw mii la ku ci nekk dangaa mos nguur ñu dàq la nga ngemb dangaa mos fonction publique ñu dàq la nga ngemb fii ñi fiy laaj réew mi yëpp fukk ak ñaar xaw ma fukk ak juróom xaw ma 19 yëpp ay maire ngemb lañ amu fi mbër waada amu fi kenn dong laa xalaat ne bu doon moom la te su ma ko tuddee dafa mel ni dama koy politique dégg nga ndax ba tey mu ngi biir fonction di liggéey yaa ngi dégg kon maire ngemb moom faj maire lay wax rek faj maire la rek Sénégal ki ko war a defar man li ma gëm mooy koo xam ne dafay màgg comme Nelson Mandela di xeexal réewam di xeexal réewam ba réew mi nag ay li yéwén yaa baax ci nit waaye maire ngemb yii fayu la ñuy njëkk a déparé suñ président bi fi dàqoon a fecc léegi moo fi dàq mattu rek lay def xam nga séeréer yi moom pël yeeg seen tukulóor seen kàll la dégg nga léegi yooyu yëpp ñun amuñ seetlu boobu loolu mooy li ma la wax ne technologie li ma indi foofu yëpp bon doon law dama la ne technologie dox na mais xel yi doxuñ mais technologie dox na mais xel yi doxuñ li ma la wax yëpp nag boo ko jàngatee nga xam ne xel yi doxuñ parce que léegi système bi dafa gën a pur frontières yi amul contrôle ñun Gambie gi rek buñ ciy dem police yi fu nekk dañu fa contrôler mais yu Sénégal yi moom en sa identité tegal fii sa loxo pare nañ ci duwaañ yi fële la ñuy toll loo yor nga ne ko yoruma dara wala nangam ñu ne waa avance om nga tënne bu jàppee wala duwaañ jàpp rek dañoo am ku ñu boole mais léegi ñun fu ñu jëm chauffeur day ñëw nga arrêté ko loi bi ne la amoo droit taxawaloon na ñetti oto yow chauffeur bi nga jàng ko xam code de la route mais ñeme woo dem nga soo demee mu topp la te Sénégal musuma gis homme de tenue bu xeex ak civil ñu dem ci yoon civil bi gagné su la homme de tenue tooñee yaay dugg yaay tëdd mais ba kañ kon ñun fu ñu jëm ci ban réew la ñu nekk yooyu man laa gis ne ay points la yu ñu war a révéler war cee xeex pour lépp tegu ci yoon ngir suñuy sët ndax suñuy doom mënuñoo fekkee jubbanti ko pour suñuy sët da ngay arrêté oto bi ba pare yow nga toog fi nga toog di xaar chauffeur bi ñëw chauffeur bi it léeg-léeg mu doon koo xam ne amul këyit soo nee fër boo taxee mooy daw pël bunt ba gaaw ñëw def ko ni taalibe bi di def sëriñam siyaar la nga nangu siyaar bi daal di koy ñaanal yeewee ko mu dem mu continuer accéléré mu continuer rek di accéléré waaw man xamoon naa Nord Foire benn police boo xam ne scooter la yoroon boo arrêté kalandoo bu taxawee rek naa ko demal ci kees gi bari ko borom Touba demal ci kees gi benn chauffeur daal moo ko xaw a rey li ma dégg ne moo tax mu bàyyee ko waa ji da doon ñëw saa ñu ko arrêté bu ne ko demal ci kees gi rek day dagg 1000 francs bi wala téeméer bi ci digg bi rek bàyyil ko benn bu ñëwaatee jox ko beneen daggit léeg-léeg waa ji dem gis ay daggit yoo xam ne benn bokkul benn bés nag dafa am koo xam ne moom dafa ñëw dem ci kees gi tibb ci wàllam dem mu mujj bàyyi demal ci kees gi da lay xaar ci kees gi léegi mais yooyu mooy dund ci suñu réew te boo waxee léeg-léeg benn homme de tenue mooy toog ci oto bi nga wax ma xoogandi ko loolu nga wax lu la ci wóor jàngu leen yoon loi daa sew nangam ak nangam mais loi bu sewee nga fexe mu dijji comme sew na te jëriñu ñu kay ñu fexe mu dijji ndax mu am njëriñ loi daa sew boo demee ci yoon da ngay dugg nangam doo xam lan lañ bëgg kon ana kan mooy xeex pour réew mi
ana kan moo baax ci réew mi doo xam. dem na ba ñenn citoyens yi sax nangootu ñoo voté ndax seen maandute ndax gisuñ ku leen doy ñu naan la boo voté wut ak mayee nga sa carte yëpp yow mayoo kenn yow waxuma defuma kay si wax dëgg yàlla mën nga cee bañ a am kii nii dégg nga mu ne wa lizalika kaana min at-tabi'i an yakuna min al-waajibi rijaali wa nisaa an yudaafi'u an hurriyat al-istiqlaal dafa war ci citoyen bi mu défendre ba baatub liberté bi muy dégg mu am ko xam nga liberté Sénégal am nañ niñ ko waxee istiqlaal indépendant am nañ ko depuis 1960 nangam ak nangam ak nangam amaguñ dara parce que dañuy seetlu ne président réew sangam saa yu réew mu yuuxoo ba sonn ñun ñu yuuxu ba sonn ki ñu jiite mën naa bañ waaye président réew sangam ci ensemble am lay toog wala mu toog ci palais wax ne Sénégal na président bi def lii bu subaa loolu am ana indépendance bi amul ci ay wax rek la léegi nag loolu yëpp yu ñu war a xeex la mu deñ fi carrément pour ñu moom suñu bopp mais candidat yi may gis nii man gisaguma ci ñi ma déggaguma ci wax nit man bu ma dugg man déggaguma ko ñu bëgg a indi ay problème rek laa fi gis dafa am benn waay boo xam ne parce que du ma bëgg a tudd ci seeni wax dama lay jox misaal benn waay dafa ne nañ dindi kii nii sart yi nga xam ne moom la charia tëral changé ko parce que jamono daa dox ñu def ijtihaad dégg nga mu ne ijtihaadul mutlaq passé na gars yi werante ci mu ne mën nañ koo def ñu ne ko waa léegi d'accord nañ ak yow ñu dajaloo indi borom xam-xam yi def ijtihaad la pour loolu indiwaat ay révélation yoo xam ne dana méngoo ak alxuraan méngoo ak sariya ci système bi nit ñi di dund waaye diir bi ñuy avancé lii pour indi leneen ci lan la ñuy jàpp waa ji gàpp dégg nga man boo ne ma yow dala si ñu mënoo koo jaay dégg nga euro boo ko indi fii doo ko jaay dañ la koy wecc nga ne ma bi fi nekk dama koy dindi balaa nga koo dindi ba may indi beneen bu may jël loolu problème la ak yeneen chose yoo xam ne yàlla rek moo xam waaye ñoom ñëpp ku fi yàlla di teg yàlla doon ku baax ci réew mi mboolem luñ ciy ragal yàlla mën naa jàpp kenn wulul ñu ko tàggatal ñu ko ba mu nooy mokk mel ni ko yàlla bëggee mu jubalti ñu lépp lu dëngoon ñu ngi koy ñaan yàlla ndax fi mu toll loolu mooy liñ gën a dese tàllal loxo rek ñaan yàlla ndax fi mu toll nii moom réew mi xës naa mel ak melokaan ba noppi boo xoolee tamit discours bi bokk na ci discours bi alquran tenir ci sha'nul muwajjaha ila rijali wa nisa mooy aaya bi suñ borom wax naan anfiru xifaafan wa siqaalan wa jaahidu bi amwaalikum wa anfusikum fi sabilillahi yàlla moo ne financé leen seeni kàttan ak seeni xel ak seen doole ak seen jàng ku màgget ak ku dese doole mooy mag ak ndaw ci seen réew ba moom seen bopp mën a dund seen diine wa jaahidu fi sabilillah mu ne waaye loolu ngeen def it bu leen ko def ngir intérêt personnel na ngeen ko def ngir yàlla wa jaahidu fi sabilillah waaye loolu da leen di jaral bi amwaalikum ngay génnee ci sa am-am di ko def wa anfusikum di jël sa ñaq ak sa doole ak sa temps di ko ci def pour loolu mën a nekk fi sabilillah ngir yàlla loolu suuratu tawba la nekk mu ne wa musharikatul mar'atil muslimi fi ghaswati wal xurubi bokk jigéen bokk nag ci biir société bi am droit yeneen bi nag nee na sa jigéen xeet bu mu jiitee nga torox jigéen xeet bu mu jiitee nga torox moo tax Suleymaan ñu digaloon ko mu jëflanteeg Balqiis ba mun koo wëñ pour xeet ba duñ sànq léegi nag suñu réew moo autorisé candidat bu góor ak bu jigéen parité yemale góor ak jigéen nangam ak nangam ci biir waxtaan bi dinaa la indi sax misaal alxuraan ni mu yemalee góor ak jigéen yemale nga xam ne ci condition yu ndaw la jël góor teg ko ci kaw jigéen yu ndaw waaye ñoo yem
ba nga xam ne li ñuy wax nii ay waxu politique la mais diine dafa am ci yoon bu mu tegu boo xam ne ki nekk ci diine bu ko xamee moo ko gën a noppal fi ñu ko bëgg a jaaral moo ko gën a noppal bu baax. léegi jigéen am droit nag xeex ngir réewam am droit xeex ngir diine. am na ku ñuy wax Ummul Utayba nee na ànd naa ak yonent bi ci juróom-ñaari xare yoo xam ne ànd naa ko yonent bi di maye ndox di faji jam-jam di ànd ak saxaaba yi. Ummul Utayba Ummu Amaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne Ummu Amaara ku mën a xeex la te jàmbaar. nee na keroog bésub Uhud nee na fu ma gestoo gis ko mu ne loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa altafat yawmal uhudin yaminan wala simalan ila wa araha xaatala. nee na gestumo ndeyjoor wala càmmoñ lu dul gis naa Ummu Amaara te muy xeex ak njàmbaarteem te jigéen la. kon jigéen am na droit xeex ngir réewam waaye bu mu toog rek jàpp ne lépp dañ ko war a bàyyee góor ñi waaye lu mu doon na ca xam lan mooy cëram. moo tax munzu anna xalaqa Allahu aadama wa Hawa kaana xitaabu wa takliful ilahiyya mutawajjihan ilayhima. bi yàlla bindee aadama rek ci la égalité am. Hawa bi yàlla bindee Hawa rek ci la égalité am lu muy wax góor rek da koo booleeg jigéen. kon alquran mosut dem benn yoon bàyyi jigéen lu muy wax rek dafay boole góor ak jigéen. l'islam lu mu teg góor moom la teg jigéen. yàlla jëlloowut góor bàyyi jigéen, yàlla fayut góor bàyyi jigéen, yàlla digul mbugal góor bàyyi jigéen déedéet. lépp rek lu mu dig góor loolu la dig jigéen. ana kullu ma faradahu llahu ala ibadihi wa kullu ma andabahum ilayhi fa rijaalu wa nisaau fihi sawaun. lépp lu yàlla wax rek góor ak jigéen a ci yam. dinaa leen indi nag juróomi aaya yoo xam ne dafay wone ne lii góor ak jigéen ñoom ñoo ci yem. góor ak jigéen ñoom ñoo ci yem. boo xoolee sax ci sariatul islam dafa ne la fal mar'atu sha'nuha wa sa'nu rijalil mukallafati fil i'tiqaadi bi arkaanil imaan yi. wàllu góor ak wàllu jigéen ci ponk l'islam ñoo yem képp. góor ëppalewu ci jigéen. lu mel ni alqiyaamu bil farida ci l'islam taxawee faratal islam yi. ndax da ngeen a dégg benn borom xam-xam wala téere bu àdduna jigéen ñi bu ñu wooree ba ci digg bëccëg gi nañ mos tuuti ndox. dafa am lu ñu leen oyofal ci koor gi. dafa am léegi nag góor ñi dañ leen ne góor ñi ñoom bu ñu wooree ba ci kanam bu ñu demee ba tàkkusaan mën na noo góox ñetti góox continuer bu ñu amee kaasu la wala naan ko te continuer. loolu nag bu na ko yàlla defaloon moom dana baax dem ba tàkkusaan naan benn lëwal wala naan sa kaasu café dégg nga daal di continuer. loolu bu ko defoon dana neex bu ñu ko defaloon ñun góor ñi bàyyi jigéen ñi dana baax de waaye yàlla defut loolu dafa yemale ñoom ñëpp ñu maasale. kon qiyaamu bi faridat fii sawaawun. julli it ndax dañ ni góor nay julli waxtu juróom yi jigéen julli ñeenti waxtu déedéet. ndax dañ ne góor nay julli ñetti waxtu jigéen julli ñaari waxtu déedéet. ñoom ñëpp ku nekk juróomi waxtu lañ la sas. kon ñoom ñoo ci yem. kon égalité ba tey mën nga ko tuddee parité. bu fekkee parité liñ jublu baat bi jubal nañ ñoom mooy góor ak jigéen yem loolu l'islam moo ko njëkk a départ. bi ci topp mooy ak saraxe. ndax yàlla dafa ne góor bu saraxee am tiyaaba jigéen bu saraxee du am tus déedéet. ku ci def am na nga ko defee na ko góor defee ñu fay ko fukk boo ko jigéen defee ñu fay ko fukk. loolu rek ñoom ñoo ci yem. wal xajj ndax yàlla dafa ne nag góor ñi di ñëw màkk jigéen ñi buñ ñëw wala dafa ne nag jigéen ñi ñëw màkk góor ñi buñ ñëw déedéet. dafa ne bépp jullit bu góor ak bu jigéen te mën ko demal benn yoon bi rek mooy farata. dégg nga wa tawaasi bil haqqi wa sabri ak dénkante ci dëgg ak njub dëgg ak muñ. loolu dafa bokk ci règlement yi l'islam jox jullit bi mooy dénk sa morom dëgg
jullit bi war wax moroomu jullitam lu dul dëgg, warul koo dénk lu dul dëgg ak muñ. muñ am na lu ma la ci wax léegi ci li ci koor jàngale. kon loolu dafa nekk loo xam ne ku ci nekk mën na ko bàyyi xel, mooy watawaasi bil haqqi watawaasi bi sabri. mbokk yi, sa mbokk mi la yaakaar, sa xarit bi la yaakaar, sa rakk ji la yaakaar ñëw ci yow, wala sa collègue ñëw ci yow pour nga xelal ko, xettali ko, nga war koo dénk dëgg ak njub, nga jey ko mu dem sànq. baatub su doon man teg ci lu métti moom daa war a jóg ci réew mi. su doon man de ma muñ, su doon man de ma baal ko, su doon man de duma ko topp, su doon man de ma fas jom, su doon man de ma góorgóorlu liggéey, su doon man de yooyu moo baax. day su doon man ay bu ma ko defoon déedéet. yow mi wax loolu boo xalaatee ne am na bés boo xam ne dugg nga ci ruq def fa loo xam ne bu la fa yàlla okkoon nga wooyee fa da nga rusloo sa waskan. waaye yàlla dalaa bàyyi nga wér delluwaat sa sago, mu delloo la sam xel nga toog bay rëcc loolu ne xëy loolu nag moo ko def mukk. moo tax sëñ Abdoulaye daan na wax ne ku fen dalaa neex, ndax ku ci nekk am na looy nëbb ci sa bopp te doo ko wax kenn ba ba ngay dee. ku nekk am nga secret boo xam ne boo gisee ku ko xam da nga koy bëgg a far wan ndax doo bëgg mu nettali. dañuy wax ne benn xale, benn mag da koo jéppi ñëw na ko, yow gis nga booy boo ma moytuwul bañ maa moytu rek, ndax yow gone gu xam gone dafay moytu mag mu fekkee te xam. moytu mag mu ne ko bàyyi dig loo xam, mu ne ko man da xaw ma loo xam, waaye man tamit wax nañ ma lépp de. fekk paa bi ne nag man damaa xam lépp, mu ne ko ah man tamit wax nañ ma lépp de. wax nañ ma lépp daal man moom. waaye paa bi daa mujj jege gone gi naan ko waa yow luñ la nettali ci mbojum Baay Gàllaay ma atam naar ya moom daa am luñ la ci waxoonam, ndax sa baay dalaa nettali woon suñu Mauritanie yi nga xam ne paa bi dafa mujj déranger wu ci xale bi li mu ko wax ne ma nit wax nañ ma lépp di. waaw ki fekkee lépp mën naa jëflante ki ñu wax lépp. ki ñu wax lépp benn mag nee na ma yéen ñi jàng dee leen bàyyi xel mag ñi, ndax ki jàng téeméeri téere bu dajee ki naan ci téeméeri teen, ki naan ci téeméeri teen jàngal ko. ndax ki naan ci téeméeri teen dox na téeméeri dëkk, te téeméeri dëkk bu mu ci dem gis na ci loo xam ne téere indiwu. moo tax maa fekkee ak wax nañ ma lépp buñ dajee rek histoire bu naqaree rek la lay doon. kon nga koy dénk ci dëgg ak njub. ku la yaakaar ba ñëw ci yow nax ko, dalal ko, muñ loo ko. nit dafa amoon aada bu nit tàngee ñëw ci yow sax ndox nga koy njëkk a jox ko lekk, kafloo ko ba mu naa waaye yow lii indi moo fi nga fexe ba xelam dellusiwaat nga ne ko waaye yow ana lu la fi indi sax. waaye mu egseeg meram rek am na ñoo xam ne sax dañuy jaay fule la kañ dem tàllal la sa kër ñëw toog. dañuy dem tàllal la sa kër ñëw toog, wala ñu yàqale la sa liggéey ñëw toog. moo tax nañuy bàyyi xel loolu. doomu aadama booy digal dee ko digal lu baax ci moom. mooy li ma la wax léegi yeneen bi dee na da ngay bëggal sa bopp li nga bëggal ñëpp. bokk na ci it wa taawunu alal birri wa taqwa. jullit amul droit dimbale mbokkum jullitam ci lu baaxul. amul droit dimbale mbokku jullitam ci lu daganul. benn bés maa ngi ci doon waxtaan ma ne bokk na ci dimbale nit ci xayri taqwa wal birri mooy jullit bi may mbokku jullitam bi làmb. jullit bi may mbokku jullitam ticket stade. jullit bi may mbokku jullitam ticket soirée. yooyu yëpp ci la bokk. waaw ba ci xale yu góor yi dama caa tegoon ba ci xale yu góor yi mooy xale bu góor bi ñu baal ma ci kàddu gi ndax noonu laa ko mën a waxee pour ñu xam ko. xale bu góor bi iril moroomu xale bu jigéenam bi xale bu góoram bi benn xale bu jigéen.
kon kooku dafa dimbale bokkam ci lu baaxul nga ko ne hee lii nga bëgg a def de baaxul yonent bi nee na soo demee ba mënatoo muñ na nga takk boo amagul loo takkee na ngay woor ndax xalaat nga kii ëllëgam ndax xalaat nga kii fu muy mujjee di ko yedd ba mu bàyyi loolu su ko déggalul mu ba ko waaye bu mu ko ci dimbale waaw mais seytaane da lay jàpp sax ba sa morom bu la waxee loo xam ne lu baaxul de l'islam nangu nga def non booy loolu du ci yow kay neel tekk rek ma ñëw yow kay neel tekk rek léegi ma ñëw cil ma noonu rek ma ñëw bu ko defee nga dem yéen ñaan ñëpp ngeen bu def musharik fi shar bokk lu bon loolu lu jar a bàyyi xel moo tax wa taawunu bil birri wa taqwa wala taawunu bil ismi wa udwani wa masiyati rasul bu leen dimbalante mukk ci mooy yàlla akub yenentam ak luy indi bàkkaar kon yii ma la wax yépp dafay indi bàkkaar dafay indi bàkkaar luy indi bàkkaar nag boo ci dimbalee nit ki kon dimbale nga ko ci loo xam ne lu koy lor la dimbale nga ko ci lu koy lor mos naa ko wax waaj naa ma làmb ak kii nangam football araamut nangam ak nangam mais fii man gisaguma fi ku bëgg làmb ba ne bu ma dee nañ ma tëggal làmb su ma dee sama jouru dëj indi leen mbëri teg nga di tëggal ma làmb ah man de di wax dëgg yàlla dégg guma ko ku ko woote moom ah man kat animateur musique laa DJ laa su ma dee xoolal indi leen baaful yi teg leen ko ci digg kër gi Waly Seck bi nay dal gonel Waly yi fu nekk nañ sànni seeni tànk na neex man déggaguma ko kon lu du dëgg yomb naa xam lu baaxut it yomb naa xam kon nit ki loolu mooy bul ko dimbale ci lu dul birr wa taqwa wa amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar jigéen ak góor ñoo yem ci digle lu baax ak tere lu bon ñoo ci yem képp ñoom ñoo ci yem képp faqad sawa al quran bayna rijali wal mar'a fi mas'uliyatin wa jazaa'i dunyawiyya wal axira alquran daa yemale ci responsabilité ak payu ëllëg adduna ak alaxira góor ak jigéen joxul kenn bàyyi kenn moo xam ne dinaa la ci indi juróomi aaya bi ma lay njëkk indi mu ngi nekk suratul ahzab suñu borom subhanahu wa taala dafay wax ne wa ma kaana lil muminin góor jëlal wala muminatin jigéen a tax mu wax wa ma kaana li muminin góor moo ko moom wala li muminatin jigéen a ko moom aaya bi wax nag lu am solo loo xam ne nit ñi ñu ngi koy def te bàyyiwuñ ko xel iza qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahu xiiratan min amrihim saa yu ne yàlla nee na wala yeneen bi nee na nga naan c'est-à-dire wala parce que ah yàllaa ko wax de waaye loolu xoolal te boo xoolee loolu lakk ak jóor la ci suñ société bi du jeex borom xam-xam mu diine mooy toog ne la yàlla nee na yeneen bi nee na yow nga wut loo ci teg ngir daganal loolu nga wut loo ci teg ngir daganal loolu damaa mos a toog benn bés suñ dëkk ma waxtaan bu dëgër ci làmb fekk borom dëkk ba sama ni yaay la mu ñu génn daje ci benn ñaan mu ne ma jarbaat dégg naa li ngay wax de xam naa ne yàllaa ko wax waaye ñun mënuñoo bàyyi làmb nag da nga ñuy bàyyi bu ngeen wootee diine ji ñu ñëw mos tuuti suy làmb ji tëggee ñu dem seetaani rek jarbaat dégg nga loolu la ma wax mënuñoo bàyyi làmb maa reetaan nopp parce que sariya dafa am lu mu digal su ma nekkoon ah waaw continuer leen ci noonu kon maa ko digal loolu déedéet damay maandu du ma ne ko defal du ma ne ko bàyyi comme looloo ko doy man naa ne ci li ma doy rek naa nekk ci li ma doy Cheikh Ibra Fall daan na wax ne ah doom maa ngi xaar ba ëllëg yàlla fay wax bàyyi jëf maa ngi xaar ba ëllëgee ba yàlla fay wax bàyyi jëf rek ma xam lu may def
ma xam nu may def. nit da ngay am fulla. Sëñ Tuubaa bañ ko naan ba tubaab bi ñëwee ne ko neeñu ma dafa ne ko noppil, man du ma wax ak neeñu ma. axbiru man axbarakum, lii ngeen may jiiñ indi leen ñi wax ne maa ko def, indi leen seeni témoin. nit da ngay am fulla ci sa bopp. waaye wa maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum xiratan fil amri. jullit suñ ne ko yàlla nee na wala yenent bi nee na, topp rek a ko war, amul xalaat. Seydina Omar juróom-ñaari aaya, am borom xam-xam yu ne juróom-ñeenti aaya ñëw nañ ànd ak Seydina Omar ci alquran. ndax moom da doon wax bu yonent da doon def bu yonent bi waxee danaan waaw day, waaye boo ko pare mu ne ko loolu danga ko wax sa xalaat wala yàlla moo ko wax. mu ne ko yàlla waxut ko de. mu ne ko ndax dafa taxaw palaasu li ñuy wax hadis. mu ne ko déedéet. mu ne ko kon da nga am xel mu rafet, ñu am xel mu rafet, nañu xalaat comme yow. ñu xalaat yàlla indi alquran dëppoo ak Seydina Omar, dëppoo ak moom. kon toujours lu su ne ko yàllaa wax nag, mu ne ko man bu yàlla waxee wala bu yeneen tam amatuma ci xalaat amatuma ci xalaat. kon jullit saa yoo xamee ne dañ la naan yàlla nee na nga indi xiirata fil amri rek, kon yow sa jullit des na. aayab ñaareel bi ñu ngi nekk suratul maida aaya 38. suñu borom dafa wax ne wa saariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba. jullit bu góor bu sàccee ak jullit bu jigéen bu sàccee, yóbbu leen ca xukaam ya ñu dagg seen loxo. fi mu toll nii boo gisee mënatuñoo yar jur, dañoo daggul loxo sàcc yi rek. waaye bu ñu daggoon daggaat rek léegi ñëpp liggéey. mais bu sàccee daggal loxo càmmoñ ba mu sàccaat nga dagg loxo ndeyjoor bi. suñ daggoon benn loxo sàcc ñu ne Fatick de Daaru Salaam ku fa sàcc ñu dagg sa loxo. man nekk naa Yoff ay 6 ans jàpp 7 ans. ñoom amuñoon aada di takk sax seeni xar. ku miin Yoff tóngoor da nga ko xam. léegu yi du ñu takk, dañuy bàyyi rek ñuy taxawaalu guddeeg bëccëg nag. affaire bi jaaxal ma mais benn jour ab sàcc juux fa awla ma bi bëri, ma ne naa dañu kumpa. ndeke ñoom daal bu ñu jàppee sàcc dañ lay dugal ci gaal dem ba ci digg géej nga xam ne doo mën a daw génn, ñu yóbbaale seeni gargamboose di la siikam maanaam dañuy jël dëgg yi di ko damm sa wey yi yóbbu la ba ci île ba ne la féyal ñëw ala mënee rek nga féy ñëw, ala mënu nga dee foofu noonu yaa xam. boobaa boo dee dootoo ñu sàcc. ndeke ñoom loolu moo leen musal ci sàcc. dañuy jël say baaraam yi fii di ci roof dëgg yi, bu ñu roofee ba mu dugg rek ñu damm di ko roof fii roof ci tànk yi. duñ la dóor duñ la def dara, ñoom ci biir gaal gi lañ lay dugal rek. ponkal yu mën seen bopp téye la di bës di damm rek. buñ paree nag yow ki nga damm ay dëkk ci ay tànkam ak i loxoom yóbbu ko ba ci île ba taxaw di ko séntu naan ko ala mënee féyal ñëw, ala mënta fay nga dee foofu. fokk dafay dee mais du ñëw buñ ko xettaliwul wala nit ñi boole police ñëw du ñëw. waaye bu police ñëwee it ba jël sàcc boobu moom kooku dootul ñëw. kooku moom feneen lay ñëwati waaye déedéet waaye da ngay gis koo xam ne sàcc da koo def lu métti ñu jàpp sàcc ba mu xàcc bëgg a dóor keneen woo leen police am ko toll fële moom nga xam ne sàcc moso ko koo def dara, mu jël téléphone am woo police ne leen bu ngeen yéexee ñu rey ko de. dégg nga waaye bu ñu doon def l'islam sàcc nga doo def dara, jàppal rek nga yóbbu ci xiyaat bi xaadi bi mu dagg loxo bi. ku mu romb ñu ne waa kii moom lii nag ñu ne daa sàccoon ñu dagg loxo bi. yow boo doon jàng sàcc it keroog ngay bàyyi sàcc dootoo mokkal. mu ne dagg leen loxo bi mu nekk payuk la mu def. moo tax Makka Saudiya boo fa demee bu ñuy julli du ñu tëj seen bitig yi. loolu ku ko ñemee def de Sénégal ñun suñ jàkka yi dañuy sàccee suñ dàll yi di ak suñ téléphone yi ci suñ biir jàkka yi. te jàkk moom nag
loo mën a waxadi xam ne ku dul jullit du fa dugg. kon ñan ñoo sàcc téléphone bi ci biir jàkk ji lañ ko jëlee, ñan ñoo jël daal imam bi ah. lan moo tax boo ñëwee ci jàkk ji da ngay xool fan nga war a placer sa dàll yi, wala nga meeb ko ba ci defukaayu dàll yi ci biir ah. kan mooy jël dàll yi jullit ñi? ban jullit a koy jël? jullit a koy jël, keneen ñëwut jël dàll yi. kon yooyu ay jikko yu yàqu la, mais buñ doon def àtte yii dañuy mën a mucc, dañuy mën a mucc. dañuy jël maanaam pour nga won ne bitig bi tëj na, loolu séeréer yi def buñ amul buntu kër takk buum dañuy am lu ñuy lonk ni buñ jëlee buum bi duñ ko lonk sax mu dëgg, dañ koy lonk mu yolom ñu teg ko ci kaw dem. loolu boo fi yegg sa nga xam ne borom bitig bii dafa génn, moo xam daa julli ji wala dafa doxi yitte, waaye nag soo xaaree dana la fi fekk. waaye loolu boo ko defoon Sénégal gii soo ñëwee doo fekk sa comptoir toral ba dañ ko yóbbaale. kon gëm gi ñuy woote, te koo ci wax bu fëggee dënnam dalay woon gëm, woon la ngor, woon la jub, woon la doylu. kon ana ñi koy def? xanaa ay jinnee koy def. yooyu bokk ci li nga xam ne góor ak jigéen la ci yàlla yemale. aaya ñetteel bi sóoratu nuur la nekk, aaya ñaareel ca saar ba yàlla di wax ne azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jaldatin. njaalokat bu góor buñ ko jàppee wala njaalokat bu jigéen nañ ko yóbbu ca pénc ma. bu fekkee ne dencuñu, waxu la borom jabar de, bu fekkee da ngaa njaaloo doon borom jabar bañ jàpp la, waxul ni ñu dóor la de. su dee da ngaa doon borom jëkkër kenn waru laa dóor, dinaa ñëw ci niñ la war a def. waaye célibataire bu góor bi, pour nga dégg ma, wala célibataire bu jigéen bi di njaaloo ba ñu jàpp ko, nee na nañ ko yóbbu ca pénc ma. wut ponkal mu mën a dóor, wut yar gu du damm yàq, jox ko muy dóor ba téeméeri yar. waaye doo xàcc, dañ la tere nga xàcc ba sa pokotaan jóg, moom nii rek ngay def dóor, amul yërëm it. téeméer boo sonnee keneen ñëw ba téeméer yi mot, duñ ko dóor it ñaari yoon, benn yoon lañ koy dóor, amul arrêté. di la ko caw ba téeméeri yar ne la doxal. nee na buñ la ko defee it yar nañ la te bàkkaar ba it wàcc na la. kon ndeke bàkkaaru njaalo astafurlah dindiwu ko di, téeméeri yar a koy dindi. ñu ne ah waaw yàlla, bu fekkee ne dafa doon ku denc góor wala jigéen ju am borom kër nag, mu ne kooku dañ koy yóbbu ca pénc ma, gas kàmb, xale ya di ko fa romb di ko xaañ ba mu dee ñu suul ko, bu dee dafa am jëkkër wala dafa am soxna. fa kay fa nag ki nga xam ne da cee nekk ba xëy ngénte ji, nekk ci rek moom ba xëy ngénte ji, kooku ban wàccuwaay lañ ko war a wàccee ci diine lislaam? dégg nga kon jullit fala budda mu dox doxinu jullit, ndax lislaam ci maraaxil yooyu la ko teg. lislaam ci maraaxil yooyu la ko teg, parce que atte yi boo ko doon def dafa am yoo xam ne du am ci àdduna bi, du am ci société bi, parce que atte yi ngay daw, atte yi ngay daw. aaya ñeenteel bi daf laa wax ne mu ngi sóoratul baqara aaya 228. wa man yaamal min as-salihati min zakkarin aw unsa. képp ko def lu baax ci ñu bëgg a baax, moo xam góor la wala jigéen, wa huwa mu'minun fa ulaika yadxuluna al-jannata wala yazlamuna naqira. moo xam góor la wala muy jigéen, góor daal saa yu defee lu baax dana dugg àjjana te kenn du ko tooñ. kenn du ko tooñ mooy jëfam ja muy jëf dañ koy fay ba mu mat. jigéen bu defee lu baax dana tàbbi àjjana te kenn du ko tooñ, mooy jëfam ja muy jëf dañ leen ko fay ba mu mat. kon loolu góor ak jigéen a ci yëpp, yàlla digul góor bàyyi jigéen. kon parité yi dafa am yenn affaires yoo xam ne tappale la. ñetti luwaa ngi nii bokk na ci li nasaxal l'islam ci Sénégal, ñetti luwaa. dégguma tubaab nag, su ma juumee rek ngeen waxal ma. parité mooy benn,
droit des enfants la ñuy wax wala l'enfant wala waaw boobu it bokk na ci li la saxal diine ndax loolu mooy yow borom kër gi damm naa sa yar damm nañ yaru borom kër gi yar boobu damm yaru borom kër yi loi bi damm yaru borom kër gi moom moo dammaale yaru jàngalekat dammaale yaru mag mu baax mi daan jubbanti te nekk ci mbedd mi kon léegi fu xale bi jubee kër gi kenn du ko dóor école bi kenn du ko dóor ay mbedd mi ko fi dóor doomu jàmbur kon kooku moom ndimbalu yàlla rek moo fa des li ci des mooy de la femme droit bi ñu teg wax ba pare ne de la femme boobu nga xam ne jigéen moom dañ ko boyal moom lu ko neex def am na loo xam ne sax boo bëggee ñu ne la kaay fii ñu jox la carte mooy ñu jox la autorisation boole la ak docteur bu lay saytu di la faj ndax sa droit boobu ñu taxawal moo la protéger allahu akbar da ngay dem ba mu yàgg boo xamee dëgg liy xew ci àdduna bi da ngay poser sa bopp ñun ñooy ñan ñooy ñan ngay laaj ñooy ñan ñi indi laïcité samp fi doon naa ko wax ci benn wéy indi état laïque samp fi waaye yellante woon état laïque maandu fi xaw ma feneen waaye du fii ci Sénégal de maandu wut fi boobu dañ ñu doon tere ñu takk suñu photo sëriñ njëll li ñuy wax njëll nga takk ko dugg ci classe bi ñu ne la génnee ko dañ ko interdit ma ne sa photo sëriñ du dugg ci école bi cours bi yëpp te borom courroie bi du dugg ak moom ci biir classe bi kon état laïque maandu su maandu woon danaan croyant bi ak musulman bi ñoom ñoo yem taxawaayu courroie bi ak taxawaayu photo bi yëpp ay signe la du dem wala ñoom ñaar ñëpp ñoo yem nañu dem muy maandu te mane la bu Tabaski ñëwee amoo feet tam xarit ñëw bul ko xalaat te bu Noël ñëwee ñu dagg semaine su Pâques ñëwee ñu dagg semaine Noël ñëw di ñaari semaine yow jullit bi war ngaa xam moos ñii nga def nawle duñ sa classe waaw kan moo mës a gis état maye une semaine Tabaski feet Tabaski nit mos na ko teg bët ñun ci suñuy maam ba heure bii mos na am ah monta Pâques semaine lay doon wala mu ëpp ko wala 10 jours mos ngeen gis màggal wala màggal gàmmo tamxarit lépp ay férié la lépp ay férié la korité soo xëyee suba gannaaw suba nga dema Noël ñu defal la 2 semaines 2 semaines pourquoi kon état lay commandé wu mais non seulement loolu yëpp dafay dox di am lu muy wone ak lu muy jàngale ñun sax non seulement suñu état nañ na 90% yi ay musulmans lay Sénégal mais ñun suñu état sax ñun amul calendrier duñ tracé calendrier musulman croyant bi la ñuy tracé ci ay comme Jésus Christ lañ sukkandiku buñ ne Noël ñëw na ñu ne dañuy décorer dëkk bi mairie bu ci nekk naan daa ngi góorgóorlu di takk ay jeux de lumière jeux de lumière kay fexe sa koñ leer moo ko gën jeux de lumière bi ngay takk ne da ngay décorer mbedd yeeg mairie bi fexeel yow koñ bi nga nekk mu leer ñu gis seen bopp ci sa nguur moo gën ay yow jeux de lumière yi loolu dafa yokk borom kër gi dara yokkut ko dara yokku ko léegi yooyu yëpp dafa nekk ay jafe-jafe ci li nga xam ne état laïque moom moo ko fi indi te loolu amoon nay jamono am na ñu ko fi xeexoon bu ngeen xoolee ci écrivain yi nga xam ne ci jamono yi tombé woon ak temps Senghor la yooyu dañoo pare woon après pour ne dafay jóg mais yooyu yëpp dëggaat nañ ko teg ko ci suuf dëggaat nañ ko teg ko ci suuf yooyu nag moo nekk ñun suñuy jafe-jafe ba jullit bi léegi dafa dem ba aadaam jaxasoo ku dul jullit ndax da ngay wax ñu ne la nangam jikkoy sénégalais la rek yow bu yor jikkoy sénégalais yoral jikkoy jullit ba ku la gis xemem sa jikko
xemem sa comportement ndax sa baax ak sa yiw. man damay wax ne yaay ju baax ak baay ju baax doom ni mu koy wanee mooy baax rek. doom ni mu koy wanee baax rek dégg nga day wax ne juddu bu rafet kenn ëppalewu ko golo ndey golo bàyyi golo mu judd di buubu kon fi mu toll nii moom kenn ëppalewu ko judd waaye jikko jaa yàqu jikko jaa yàqu kon loolu it dafa am solo nit ki war koo mën a bàyyi xel. bi nga xam ne moom moo nekk aaya juróomeel bi mu ngi nekk ci suratul ahzab ba tey aaya 35 xoolal yàlla balance bi mu teg partage bi équilibre bi mu teg ci góor ak jigéen. dafa ñëw ne innamal muslimina wal muslimaat su nee góor rek danaan jigéen wal muminina wal muminaat wal qaanitiina wal qaanitaat was saadiqiina wa saadiqaat was saabiriina wa saabiraat wal qaasi'iina wal qaasi'aat wal musaddiqiina wal musaddiqaat was saa'imiina wa saa'imaat wa xaafiziina furuujahum wa xaafizaat wa zaakiriina llaaha kasiiran wa zaakiraat a'adda llaahu lahum magfiratan wa ajran aziim. fukki mbir la ak lu topp loo xam ne yàlla fu mu nee góor rek waxut leneen dafa ne jigéen dafa ne jullit bu góor ak bu jigéen ku ma gëm di góor ak ku ma gëm di jigéen koo xam ne daf maa wóolu di góor ak jigéen ji ma wóolu bépp muñkat bu góor ak jigéen ji mën a muñ képp koo xam ne su may jaamu di toroxlul boppam di góor ak jigéen tamit bu koy def bépp jigéen bu dëggu ak góor gu dëggu képp góor guy woor ak jigéen juy woor bépp góor bu sàmm boppam ak góor bu sàmm boppam bépp góor bu sàmm boppam ak jigéen bu sàmm boppam bépp góor buy tudd yàlla lu bari ak jigéen ju koy def ñooñu man yàlla maa leen yoreel njéggal gu mag te dinaa leen tàbbal àjjana. kon est-ce que équilibre amul ana lu ñuy laaj ay nangam ak nangam ak nangam kon jigéen na xamaat ay valeur am xamaat it boppam. loolu danañuy yóbbu ñu dugg nag ci deuxième point bi wax naa la deuxième point bi man xaw ma damaa tàmbalee sonn ndax rajo bi mooy wàññeeku nag est-ce que nekk damaa tàmbalee sonn. chauffeur moom bu demee ba lu accéléré mel ni oto bi day arrière moom su boobaa day mel ni day tàmbalee sonn dégg nga kon deuxième point bi mooy xaqul waalidi ala waladihi ak waajur bi ci doomam. am na ñu bëri dañ naan dañuy dafa am lu ñuy xaar ci seeni doom yaakaar ne ñoom amul dara lu doom war a xaar ci moom léegi nag mu séddali ko ñaar lan moo ciy cëru baay ak lan moo ciy cëru yaay. dafa ne la min haqqil abbi alal ibni kon ñu njëkkee ci baay mu ne walil ibni wal ummi xiyaaratul birri saalihati li abnaihim dafa war baay mu tànnal doom yaay